wa barakaatu mbokki jullit yi mbokki taaliba yi ñu ngi nuyu ñëpp di leen ziyaare bu baax di leen ndokkeel bu baax ci bisu màgg bu sell bi nga xam ne mooy bisu Serigne Mbacke Madina ñu ngi leen ci ndokkeel bu baax di leen ziyaare ci turu sunuy jëwriñ yi nga xam ne moo waral ñu taxaw fii di wax tey li ma ko waxee woon léegi ma ne communication culturelle bi nga xam ne moom la ñu jox jël maanaam commission culturelle bi nga xam ne lii ñu fas yéene def seen wàll la ñoom lañ ko teg seen loxo ci seen kàddu laay waxee ñu fas yéene waxtaan yi am solo yoo xam ne dañ koo jëmale ci bis bi ndax dañ ko daan def année bu jot bu demee ba ci waxtu yi ñu daje waxtaan ci ay kàddu yi fasanti ko yoo xam ne képp ku ko dégg rek da nga ci mën a jariñ ba déwén ba dajawaat fi insha allahu taala ñu fas yéene kàddu gu njëkk gi fas yéene ci ànd ak Serigne Cheikh Ba di jàngalekatu alquran nekkoon ci daara ji mu fas yéene jàllale ay kàddu yoo xam ne kàddu yu taalif la yu am solo yoo xam ne ku ko dégg comme ni ma ko waxee léegi da nga ci mën a jariñu bu baax a baax kon ñu teewlu ko bu baax insha allah bu jëlee kàddu gi ka ci fas yéene topp mooy Cheikh Mamadou Moustapha Lo képp ku jaar ci daara ji wala nga dëkk ci koñ bi defe naa xam nga ko moom itam muy nekk jàngalekatu alquran jàngee fii ci daara ji itam suñu nijaay jàngal ko Serigne Saliou Samb muy fas yéene waxtaane ci Serigne Mbacke Madina bu noppee ci sëñ Moustapha ñu fas yéene jàll ci Cheikh Moustapha Samb moom itam muy jàngalkatu alquran ci Touba Madina moom itam nekkoon ci daara ji doon fi jàngee alquranul karim mu fas yéene waxtaan ci thème alquran ak yar kon defe naa ñaar yooyu soo ko dëppalee muy sëñ Mbacke Madina ak alquran defe naa boo leen dëppalee mën na doon benn ndax dundam gépp mooy su ko génn ci alquranul karim am nañu wax ne sax balaa ma saana xëy di tëj ji daa jàngum kaamil alquran kon kooku defe naa mooy alquran ñu fas yéene ak Cheikh Moustapha ci alquran ak yar buñ noppee ñu fas yéene jëbbal Serigne Cheikh Mbacke Diom ñu tuddee ko sëñ Cheikh Bombali sëñ Cheikh Diom moom it incha allah danañ ko jox kàddu gi mu fas yéene def ay commentaire ci waxtaan yi fi jaar ak ci Serigne Mbacke Madina bu ñu noppee fas na yéene bu ñu ko temps bi mayee ñu ànd ak Seydina Aliou Samb moom itam mu sotti ay kàddu comme ni ma ko waxee léegi ay commentaire yoo xam ne dana mënoon ñaaxaat mbooloo mi incha allahu taala kon mbokk yi loolu lañ fas yéene ànd ak mbooloo mi jataay boobu programme yi wax léegi moom lañ fas yéene ànd ak mbokk yi kon ki ñu njëkk a jox kàddu gi mooy Serigne Cheikh Ba di jàngalkat alquran mu fas yéene jàll ay taalif yu am solo kon mbokk yi nañ ko teewlu bu baax a baax a baax a baax jërëjëf billahi min ashaytan arrajim bismillahi arrahmani arrahim ñu fas yéene liggéey Cheikhul Khadim aywa suaraau aatuuna fiina wa ahlu bambali madinateen jolof ambañ sew wasaata wa xombal goloor na ngeen duy senda na fee sa ngëneel xasida gi Serigne Cheikh Mbacke Madina laa ko waaye mu nekk ay béydu gàtt bismil ilahi allazi la saala xudratuhu subhana azumuhu yow sab Serigne ñaanal bismil ilahi allazi la saala xudratuhu subhana azumuhu yow sab Serigne ñaanal defar nga say donga ñu lay sant ak di la kañ di ñaan nga yàgg fi lool seenub liggéey ñaanal defar nga say donga ñu lay sant ak di la kañ di ñaan nga yàgg fi lool seenub liggéey ñaanal yaa def ci man ay bayit moo tax ma jug di la way yaa def ci man suturaag ma jéem a topp ndigal Cheikh Mbacke kenn gënu la yaaram nga kenn rawu la yaa doon Cheikh Moustapha leeral nga ay xoli xol doon ab géwal di la way ngir am sa mbég mu kawe sa yitte mooy yëkkati sunna yu nan yëkkatil yaa dëddu adduna lool te jekku adduna lool lu ñëw nga jox li ñuy laaj sa tab gi moo raw yol noppeeg lewet nga saxoo sa jikko mooy quraan kaweeg ax na man xamoon ak lewetam yaa ko jël xam-xam xaali ban xamoon yaa ne ko tes na ko ciix kersak Usmaan yaa ko jël te jikko woo sikkuwul fitu xamar moom nga yor doo koy yoqet doo tiit siddiixu Baabakuru jubug yonen jomm la Cheikh Bamba rek moom nga gëm samaam ci Cheikh Moustapha giñ naa ne yaay rijaal lullahi li sikkuwul Cheikh Bamba rek moom nga gëm samaam ci Cheikh Moustapha giñ naa ne yaay rijaal lullahi li sikkuwul sa baax gi daa war a war ibnul madina nga doon sibtul xadim xaqan moo tax nga baax sikkuwul sa baax gi daa war a war ibnul madina nga doon sibtul xadim xaqan moo tax nga sikkuwul
hasil masiyatu Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul te mboolem góor yàlla ya daa way yoneen sëriñ Bamba mooy seen sëriñ feeñu jëm xanaa xam nga Bamba ne Bamba yoneen moo di Bamba lii maa ko wax aslamtu nafsika ya sayxuna ajib lii sallamtu imaama suyuux jumaam ji amul fenn ci Afrique waral ku gis lii ñëwal wax ma fu mu am ñu xam te gis jëmm Cheikh Bamba moo dàqalem ci man Cheikh ba diine yàlla naa ko gis damay way na Cheikh Bamba tey na moo fees saa xol barongo ñu yol ku ne war a farlu te way sayxuna na moo tax nuy julli di wóor ak sikar te moo sanc Tuuba tabax fa jumaa tayar ak njabootam ci sunna si Yonent te moo tagguroon nen lu kenn musa def te moo raw bu sayri Hassan xamal ay ton ci ay ton la way Moustapha ku dul Bamba bi binnee du man benn ton lagaaya daawut ci ay ati at labur yàlla jox ko ci ay bis xamal demal njar ñu wan laa fam julli woon sëriñ sépp weddi mu des fa ngëmam te moo julli woon géej lu kenn musa def te géej xam na Bamba ku weddi defal ku dër fit ba dugg ci géeju Dakar ndogam taq suuf moom ñu jàllay mbokam bismillahi rahmani rahim xasida hasil marsiyatu Cheikh Sidi Muxtaar tabki layaali wa yawma Sidi Muxtaaru sibtul xadima fi Tuuba zaaka Muxtaaru tabku suyuuxu wa tabka masjidi Tuuba kitaabu Qur'aan tabka Sidi Muxtaaru xasaa'ida jooy na waa Tuuba ñépp la jooy ngir yaa di Cheikh Bamba la sakk anta Muxtaaru demam gi betti na kuy mboolem murit te dëggal sunuy mébét mooy nga des fii anta Muxtaaru ay coona ay nattu ay tiis moom nga tee ñu ba wéy musoo yoqat baa nga raf jasaaka Muxtaaru jumaay Tuuba yaa ko àggalee ba mu mat juróom yi ak ñaar xayrun Sidi Muxtaaru yeesal nga kër Sëriñ Tuuba yépp yaa ko dofar murit yi bég lool di sant Sidi Muxtaaru jumaay Masaalik yaa ko tambulee ba mu des lu tuuti nga dem wuy ji Sidi Muxtaaru mboolem tariixa yi yaa leen boole ñoom ba nu xam seen gëdd seen xaq xayrun Sidi Muxtaaru defar nga dëkk bi ba mu set lool ba kenn ku ne di sant bay jooy sugru Muxtaaru leeral nga yoon wi ba mu leer nga dem bañu fi fu nuy jëleete ku mel ne Sidi Muxtaaru garab yi sox jooy na waa islaama ñëpp la jooy ngir yaa di seen avocat la sokka Muxtaaru man Seex ba diine maa woyi bay yu rafet ibnul lamina te moo di Sidi Muxtaaru maa ngi jégul dafa am benn xasida boo xam ne ñoo ko way ci yoonu murit ma bëgg ko jàll rahim déglul ma wax la ni am murit mel nga xam ko yow mii ndem gëm nga Bamba day jàng Qur'aan tey jàng xam-xam di jàng abyaat yu Seexu Bamba day julli waxtu di wor lu dul koor di julli sunna ngir jëmmi Bamba te bëgg sëñ bi te fanku sët yi kum gis mu màggal ngir jëmmi Bamba def royukaayam Cheikh Ibra Fall rek te aw ca yoon waa li wacci Bamba day lekk ñaqam di dem siyaare masjidu Tuuba li wacci Bamba te fonk Tuuba ak gaayi Tuuba kum gis mu jox cër li wacci Bamba day jaamu yàlla din muy bokkaale yàlla ak fa sëñ ba ngir jëmmi Bamba lim yéene boppam mu yéene ñëpp kum gis mu fonk ngir jëmmi Bamba bum soli dàllam la war jumaaja na summi dàllam warmaale Bamba murit du jaw moom ak fen lu bon la bayil ta dëddu li wacc ci Bamba murit du saaga du wax lu ñaaw la fu mu tollu day weet di wax ci Bamba day fonk baayam te fonk yaayam te bëgg ñëpp ngir jëmmi Bamba diine fi way lii la biire ñëpp ana alxadimu li Cheikh Bamba wa axiru dama alhamdulillahi rabbil alamin Cheikh Mbacke Madina Ba ñu ngi lay nuyu di la ziyaare bu baax ñu ngi lay jaajëf bu baax ci taalib yu am solo yooyu kon defe naa mbokk yi képp ku ko dégg rek defe naa war na ci mën a jàngee